alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. والخير للصائمين. وقال لي يحيى بن صالح حدثنا معاوية بن سلام حدثنا يحيى عن عمر بن الحكم بن ثوبان سمع أبا هريرة رضي الله عنه إذا قاء فلا يفطر إنما يخرج ولا يولج. ويذكر عن أبي هريرة أنه يفطر والأول أصح. وقال ابن عباس وعكرمة الصوم مما دخل وليس مما خرج. وكان ابن عمر رضي الله عنهم يحتجم وهو صائم ثم تركه فكان يحتجم بالليل واحتجم أبو موسى ليلا. ويذكر عن سعد وزيد بن أرقم وأم سلمة أنهم احتجموا صياما. وقال بكير عن أم علقمة كنا نحتجم عند عائشة فلا ننهى. ويروى عن الحسن عن غير واحد مرفوعا أفطر الحاجم والمحجوم. وقال لي عياش حدثنا عبد العلاء حدثنا يونس عن الحسن مثله. قيل له عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم ثم قال الله أعلم. حدثنا معل بن أسد حدثنا وهيب عن أيوب عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم. حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث حدثنا أيوب عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال احتجم النبي صلى الله عليه وسلم وهو صائم. حدثنا آدم بن أبي إياس حدثنا شعبة قال سمعت ثابت البناني قال سئل أنس بن مالك رضي الله عنه أكنتم تكرهون الحجامة للصائم؟ قال لا إلا من أجل الضعف. وزاد شبابة حدثنا شعبة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. buntab nampatal ci koor ak wëccu ci aji xoor luy àtteem. mu ne jëlee nañ ci Yaxya mu jëlee ci Umar bin Hakam bin Thawbaan mu ne dégg na Aba Hurayrata radiallahu anhu mu wax ne aji xoor ji bu wëccoo loolu daggul kooram ndax liy daggu koor ci liy dugg la te wëccu moom luy génn la. ba tey solo nañ jëlee ci Abu Hurayrata beneen wax mu ne wëccu dana dagg koor waaye bu wax ju njëkk ji moo gën a wér mooy ne wëccu du dagg koor. jëlee ci Ibn Abbas jëlee ci Ikrimata mu ne koor ci luy dugg la waaye du ci luy génn comme li ñuy wax ji njëkk a waxal Abu Hurayrata. mu ne Ibnu Umar Abdullah ibnu Umar radiallahu anhuma daan na nàmpatal fekk mu ngi oor gannaaw gi mu bàyyi ko di nàmpatal ci guddi maanaam fekkee dafa oor fay xaar ba guddi. mu ne Abu Musa al Ash'ari nàmpatal na ci guddi. solo nañ jëlee ci Saad ak Zayd ibn Arqam ak Ummu Salamata ñoom ñépp ñu ne daan nañ nàmpatal fekk ñi ngi xoor. Bukayr wax na jëlee ci Ummu Alqama mu ne daan nañ nàmpatal fa sayyidatuna Aïcha te duñu xaay maanaam fekk ñi ngi oor. solo nañ jëlee ci Xasan mu jëlee ci kudut kenn nit xadis yoo xam ne marfoo la maanaam buñ àggale ba ci yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam. xadis ja wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kii nàmpatal ak ki ñi nàmpatal yépp dañoo dagg. mu ne Ayaash wax ne Yunus solo na jëlee ci Xasan lu mel noonu. ñu ne ko ndax wax jooju nga wax ci yonentu bi la jógee mu ne waaw gannaaw gi mu ne yàlla gën a xam waaye ki nàmpatal ak ki nàmpatal yépp dagg nañ dañ ko firi yu bari
am ñu wax ne firi bi mooy ne mën naa àggale ci dagg koor ndax kii nàmpatal comme dafay mucc deret ji muy mucc noonu mën naa tàbbi ci biiram ki ñuy nàmpatal tim comme dañuy jël deretam mën na koo lompañloo ba mu dagg kooram kon ci bunt boobu lañ ko waxee waaye du ne dafay dagg koor te xadis yi nga xam ne moom lañ solo ci mujj gi dana wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nàmpatal na fekk mu ngi aj nàmpatal na fekk mu ngi xoor ñu ne jooju mooy mujj xadis ji ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne ajam ci mujj ak jëfam yi la bokk waaye kii nàmpatal ak kii nàmpatal yëpp dagg na loolu lañ ko mooy firi bi gën a jege buñ ko firee ne mooy dana leen àggale ci kii doodal ko wala kii mën naa manque deret ji am na ñuy wax ne ñaar ñu doon nàmpatal la ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñu ne ñooñu dañ doon nekk di jëw yonent bi ne dagg seen koor dagg na waaye loolu maanaa ju sori la ndax jëw sori maanaay koor la waaye du tax ñuy wax ne ki ko def kooram dagg na léegi ci Ikrima mu jëlee ci Ibn Abbas radiallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nàmpatal na fekk mu ngi armal nàmpatal na tim fekk mu ngi or jëlee nañ ci Ikrima mu jëlee ci Ibn Abbas ba tey mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nàmpatal na fekk mu ngi xoor jëlee nañ ci Anas radiallahu anhu dañ koo laaj mu ne kii dafa wax ne Shu'ba moo wax ne dégg naa Saabit al-Bunani mu ne laaj nañ Anas ne ko ndax da ngeen daan sib nàmpatal ci xaqi aji xoor mu ne déedéet lu may lim mën a sabab ci doxadal aji oor gi maanaam kii or loolu mën na koo néewloo dooleem ba du mën a continuer oram wala du jox sax xaqi weeru koor waaye gàttal daal mooy ne nàmpatal dagal na ci aju xoor mu ne Shababa wax na ne Shu'ba daf cee teg maanaam liñ laaj Anas ndax daan ngeen sib nàmpatal ci ngir aju xoor mu ne déedéet lu may ngir li muy waral néew doole rek mu teg ci ne te ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. باب الصوم في السفر والإفطار. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان عن أبي إسحاق الشيباني سمع ابن أبي أوفى رضي الله عنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فقال لرجل أنزل فاشدح لي قال يا رسول الله الشمس قال أنزل فاشدح لي قال يا رسول الله الشمس قال أنزل فاجدح لي فنزل فجدح له فشرب ثم رمى بيده ها هنا ثم قال إذا رأيتم الليل أقبل من ها هنا فقد أفطر الصائم. تابعه جرير وأبو بكر بن عياش عن الشيباني عن ابن أبي أوفى قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن هشام قال حدثني أبي عن عائشة أن حمزة بن عمرو الأسلمي قال يا رسول الله إني أسرد الصوم. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن حمزة بن عمرو الأسلمي قال للنبي صلى الله عليه وسلم أصوم في السفر وكان كثير الصيام فقال إن شئت فصم وإن شئت فأفطر. قلت or fekk yaa ngi tukki ak doktim fekk yaa ngi tukki mu ne Abi Ishaq Sheybaani wax na ne dégg na ibn abi awfa radiallahu anhu mu wax ne nekkoon nañu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci tukki yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaye ne ko wàccal nga njaral ñu maanaam or na kon ba ngoon jot ba dog jot te mu ngi ci tukki loolu la bëgg a wax mooy ne wàccal nga njaral ñu duur mooy ñi dagg koor gi mooy ñi dagg suñ koor gi déedéet mooy ñi dog ndax jant sona waa ji ne ko jant baa ngi nii
yonent bi ne ko wàccal nga njaral ñu mu ne jant baa ngi nii yonent bi ne ko wàccal nga njaral ñu mu wàcc njar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ba pare junju loxoom mu jëm ca soow bi ne bu ngeen gisee guddi gi mu jublu ci wàll gi kon aji xoor war naa dog aftara saa'imu du ne mooy dog na ndax bu fekkoon mooy dog na mooy boo dogu sax dagg nga waaye kii oor dugg na ci waxtu dog ni ñuy waxee ci arab ne ëttama fulaan mooy dugg na tuhaama wala ënjëda mooy dugg na nëjët aftarati mooy dugg na ci waxtu dog maanaam war naa dog kon kii ba muy wax ne jant baa ngi moom dafa foog ne jant bi sowut waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a xam mandargaay jant bu so waaye li tax kii indi xadis ji daf ko indi pour tegtaloo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tukki na fekk mu ngi oor ba jant bi so mu dagg jëleen ci ibnu abi awfa ba tey laaj nañ ko mu wax na xadis jooju topp na ko ba tey saxal ko ne nekkoon na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tukki maanaam dagg jot mu ne mu wàcc njaral mu ne jëlee nañ ci Hisham mu jëlee na ci baayam jëlee ci Aïchata radiallahu anha ne Hamdata ibnu Amr al Aslami dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man damay toftale koor mooy xadis ji damay toftale koor ndax ma dagg ci bu ma tukkee te kooku dafa ku bëri woon tukki la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu la soobee nga oor bu la soobee nga dagg kon aji tukki ji bu ko neexee mu oor bu ko neexee mu dagg bu fekkee tukkim wàññi julli la waaye xoor ci ku ko man mu gën. باب إذا صام أياما من رمضان ثم سافر. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى مكة في رمضان فصام حتى بلغ الكديد فأفطر الناس. قال أبو عبد الله الكديد ماء بين عسفان وقديد. حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا يحيى بن حمزة عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر أن إسماعيل بن عبيد الله حدثه عن أم الدرداء عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره في يوم حار حتى يضع الرجل يده على رأسه من شدة الحر وما فينا صائم إلا ما كان من النبي صلى الله عليه وسلم وابن رواحة. buntu aji or ay bés ci weeru koor topp mu tukki ne jële nañ ci ibnu abbas radiallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na jëm màkk ci weeru koor fekk mu ngi xoor ba mu demee ba ci Kudayd mu dagg kooram gi ni ñëpp dagg Abu Abdullahi mooy wax ne Kudayd ndox la bu nekkoon ci diggante Usfaan ak Kudayd maanaam ci yooni Makka ak Medina la mahalli shahid mooy ne tukki na fekk mu ngi or mu dem ba ca biir mu dagg kooram gi ci biir weeru koor loolu ba tey dagan na mu ne jëlee nañ ci Ismaïl ibn Ubaydillahi mu solo jëlee ci Ummi Darda mu jëlee ci Abi Darda radiallahu anhu mu ne dañu génn ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yenn ci tukkeem yi ci bés bu tàng jër ba da ngay gis kuy teg loxoom ci kaw boppam maanaam ngir keral boppam ngir tàngoor wi fekk kenn oorut ci ñun lu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abdullahi ibn Rawahata ba tey ñii dagg nañ ñii xoor nañ loolu yëpp dafay tegtale ne lépp dagan na
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لمن ظل الحر ليس من البر الصوم في السفر. عن حميد الطويل عن أنس بن مالك سافر مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعيب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. باب من أفطر في السفر ليراه الناس. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة فصام حتى بلغ عسفان ثم دعا بماء فرفعه إلى يده ليراه الناس فأفطر حتى قدم مكة وذلك في رمضان. فكان ابن عباس يقول قد صام رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفطر فمن شاء صام ومن شاء أفطر. bunt wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bokkul ci mbaax koor ci tukki. xam nga xadis ji jiitu ñëpp dog yonent bi xoor way tegte ne xadis ji dafa am sabab bi moom lay nettali ñu ne Muhammad bin Abdurahman al Ansaari wax ne dégg naa Muhammad bin Amr bin al-Hasan bin Ali mu jëlee ci Jaabir bin Abdullahi radiallahu anhum mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci tukki mu gis waajoo xam ne ñi ñaa ngi buuxante ci moom mu gis buuxante gis benn waaye boo xam ne ñi ngi ko keral yonent bi ne lii lan la sallallahu alayhi wa sallam ñi ne dafa oor maanaam dafa oor ngeen ko jàpp nii ba mu sonn ba nit ñëpp wër ko di seet nu ñuy def ba xettali yonent bi ne bokkut ci mbaax koor ci tukki maanaam tukki goo xam ne nit mën na cee jëlee bu ooree coono bu mel noonu gënut nit ki bu ooree mu tukki ci. hadis jooju dañ koy jàng ci beneen riwaaye ñuy jàngale soppi alif ak laam soppi ko mim laysa minal birri siyaamu fi safar laysa minal birri siyaamu fi safar. kon duul ne koor gi la bañ lay wax ne baaxut waaye bu fekkee dafay àggale borom ci xaal boobu de bokk ci baax nit ki tukki ba pare di oor ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. buntab saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk nañ ci tukki ñi oor ñi dagg ñi oor xaybaluñ ñi dagg aybaluñ ñi xoor loolu yëpp pour xamal ne yëpp mën naa nekk. yéen nañ ci Anas bin Malik mu ne nekkoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tukki aji xoor yaddut aji dagg it yaddut aji xoor bi maanaa ku ci nekk rek li muy def comme dagan na banañ ko ci. buntab ku dagg ci koor ngir ñi gis ko xadis ji Mujaahid moo solo jëlee ci Taawus mu jëlee ci Ibn Abbas radiallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génnee Medina jëm Makka fekk mu ngi oor ba mu ñëwee ba ci Usafaana mu oote ñi indi ndox mu yëkkati ko ba ñëpp gis ko mu yëkkati ko ngir ñëpp gis ko mu dagg mu continuer tukkeem dem Makka mu ne loolu ci weeru koor la. moo tax Ibn Abbas wax ne yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam oor na ci tukki dagg na it ci tukki kum neex boo tukkee am nga ngantal dog nga dog kum neex tim nga xam ne yàlla may na la kàttani oor nga oor naka Cheikh Ibrahim wax moom ne qawaaniyal mannaanu fil asfaari wa lastu muhtaajan ilal iftaari yàlla moo ma dëgëral man si may tukki ba bu may tukki sax du ma jël ngantal dagg koor nga xam ne ruxsa la kum neex nga def ko kum neex nga bàyyi ko allahumma salli ala sayyidina yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla jotal suñuy mébét. yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.